bi kii nag moom kii mambaxane gi dama kaa bad boy nii dekka nii ab bad boy girls pare fépp xamee nin kii ku likkal la mën a manipuler si àdduna si journaliste yi rawatina nag mu nekk kat jigi ma ngi nii sab greffage u mel ne kànganaa aw xamatu na vers genre façon greffage yi kañal ka nit ñi gëj a teg moom rek laa yàllool xaw ma kan la wax ne greffage gi rafet na mu ngi laa rey en fait tojaxam feccam ginnaaw greffage gi rafetul tos sa bakken ba yaa sa far xari bakken sa bakken yi da mel ne ab teen xambalka mais mun na Ndour Faye aw xamoon naa ni bés bi yàlla dina la ko jox nii aw journaliste yi daa manigance si Sénégal aw si laa bokka tu es une manipulatrice aw mais heureusement ñun daan